dingan maam Cheikh amoo cër fenn ay dégg am ku naan ñu ngi koy wax kuy dingan maam Cheikh Rafal amoo cër ci yàlla jinnax yi sax amoo si cër nee nañ waxtu bu muy daji sëriñ bi si raay ba xam nga la ko wax ana lu wank di dox noor sëriñ bi ne ko li ngay waaj a def kat Rafal yaa wane woon sama kanam wante yaa war a wane sama ginnaaw desat maam Cheikh ba xam na nëbbante wuñ xam na ni kii day ñibbi kon xam na ni kii day ñibbi àdduna bi maam Cheikh bëggatu fi dara lu dul ak ñibbi ah sëñ Bamba ana lu wank di dox noor wala Fall ah la ngay bëgg a def kat génn si ndax yaa wane woon ba may nekk sama ginnaaw yaa koy wane ah moo tax si ginnaaw moo wane ni sëñ Modou Moustapha Mbacké la ñu war a topp moo wane ni ñun dañuy moom lii moo ko wane buñ fi toogee nii bay wax wala bay toroxlu wala di sàqu ak taalibe maam Cheikh Rafal la kuy dingan maam Cheikh amoo cër fenn ay dégg am ku naan ñu ngi koy wax kuy dingan maam Cheikh Rafal amoo cër ci yàlla jinnax yi sax amoo si cër fooy amee cër si jinnax yow mbaam xuux yii ñu xolal mbaam xuux yii diine lislaam sib ñoom doonatuñ say naw la yow ba nga dingatee maam Cheikh Rafal nga bokkatul si àdduna yow foo bokk parce que maam Cheikh Rafal mbaam xuux yee lañu maam Cheikh ku ko dingan mbaam xuux moo ñu la gënal barki maam Cheikh Rafal mais sëñ bi lii ñu jariñu kii moom la mais gars yi duñ xëy di delloo njukkal di sant maam Cheikh Rafal ba kañ moom rek la ñu war a sant moom la ñu war a gis sëñ Muntaxa loolu la teg bëtam bii bët boobu la sëñ Muntaxa teg ubbi ko ba tey loo wax mu ne maam Cheikh Rafal ñun ñuy ragal lan dégg nit ku naan ay julleeg non Baay Faal yi sikk ñàkk julli gi sikk nangam sikk na ay sëñ bi waaw